daje bi li ko sabab moo di ne directeur haute autorité du Waqf moom moo ñu boole woon ci benn formation boo xam ne dañ ko waroon def fële ci Abu Dhabi ca Émirats arabes unis pour ñu def formation de qualification des imams bi ñu demee bokk na ci li nga xam ne moom lañ def foofu ñu defal ñu benn formation ci waqf bi nga xam ne bi moom aaw loolu lay liggéey li ñu gën a marqué xam-xam c'est vrai génn na fa lu bari ci wàllu imam bi ci boppam naka la war a mel moom ci boppam naka la war a taxawee ni nga xamee ne noonu lay bindee xutbaam ba pare ni nga xam ne noonu lay jàngee xutba bi ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu ci la bokk waaye bokk nañ ci tam wàllu organisation boo xam ne bi seetlu nañ ko foofu ci lépp loo xam ne li ñoom ñu ngoy fay def ñoom dañuy jiital organisation bokk na ci tam li ñu fa jëlee mooy waqf lu jëm ci wax ak ñoom fi nga xam ne foofu la ñu teg waqf ak avancé yi nga xam ne moom lañ ci am ba nga xam ne ñoom jàpp nañ ne waqf dafay nekk loo xam ne li criminalité sax daf koy xeex parce que dem jàpp nañ bu fekkente ne criminalité xëj na ñi amul xëj na ci ñoom lay jógee dem ci ñi am wala en dafay jógee mbañeel maanaam day jóge ci ñi amul jëm ci ñi am te ñoom dem nañu ba nga xam ne waqf jëriñ na leen jëriñ boo xam ne bi képp koo xam ne kii tey néew nga doole ñoom waqf boobu am na alal bu muy jur boo xam ne bi ñoom dañ leen koy jox ñu séddalewaat ko néew ci doole yooyu pour que ñu bañ a sentir bu baax seen ndóol bi nga xam ne moom la ñu nekkee loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñu gën a yéem foofu. waaw njëriñu waqf ci biir réew dafa am solo parce que waqf li ci gën a am solo mooy que ne yow mi nga xam ne yaa moom alal bi déjà pare nga pour def partage te xam nga partage lu rafet la loo xam ne nit ñi dañ ko xam bi ngay def partage yow yëg nga ne yaa ngi def partage mais li nga yëgul wala boo ko yëgee tamit xamoo xaqiqatan réellement naka la demee mooy yool bi nga xam ne yow yaa ngi koy am ci bi nga defee partage boobu muy partage boo xam ne bi nga ko defee feek loola nga def waqf mu ngi dund yow sa yool mu ngi ñëw moo xam yaa ngi dund moo xam génn nga àdduna loolu dafa doon njëriñu waqf beneen njëriñu waqf mooy waqf bu ñu ko déggee rek nga defee ne waaw da ngay jël sa alal teg fii rek mais nañu xool waqf njëriñ bi nga xam ne moom lay amal réew mi nga xam ne moom nga koy defal parce que ñun fa la ñu demoon gis nañu ne vraiment waqf dafay dimbali état ci charge yenn yi charge sociale surtout yi nga xam ne état am na ko waqf daf koy dimbali état la muy jële ci waqf yëpp état di ci mën a sukkandikoo pour dimbali nit ñi fii ci Sénégal bu ñu la joxee exemple gis nañu ne état du Sénégal def na benn waqf boo xam ne bii premier waqf bi nga xam ne moom la naal muy waqf daara moderne waqf daara moderne boo ko déggee di nga gis ne am na ay xale yoo xam ne tey war nañu njàng mu mucc ayib te amuñu doole bu ñu fayee ku leen di jàngaleel wala doole bu ñu amee école bu ñu leen inscrire bu état ëlbata ko def waqf boo xam ne bii dafay tabax ay daara moderne xale yi di fa jàng alquran waaye di fa jàng itam loo xam ne lii tey mën na leen jëriñ ëllëg suñu génnee seen kële ba pare nag di utiliser ay moyens yu moderne parce que modernité bi boo ko déggee loolu rek la du leneen modernité bi du dañuy changer la ñuy jàng alxuraan la ñuy jàng na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jànge hadis yi na ko yonent bi waxee moom la ñuy jàng niñ koy taree noonu lañ koy taree fiq noonu la ñuy jàng waaye moyens yi nga xam ne moom la ñuy utiliser yooyu mooy doon ay moyens moderne yoo xam ne moom la ñuy jël di ko jàngee da nga daan gis xale boo xam ne tey dafa daan jàngee ci àlluwa tey xale bi dootul jàng ci àlluwa boobu remplacé nañ ko ci àlluwa bu moderne boobu mooy lan mooy tablette boobu tey bu ñu la waxee ne alquran am na qiraat yu toll ci ñaar fukk yooyu yow xamuloo ko mais tey boo tàppee woon ci internet bi rek ci tablette bi nga gis ne ma génneel ma Shaatibi wala nga génneel ma Warsh wala génneel ma Hafs wala génneel ma leneen daf koy daal di mën a génne ci tablette boobu nga xam ne moom la yore ba pare nag di déglu jàngkat bi muy jàng xale bi di ko toppandoo lépp loo xam ne lii ñun def nañ ko gis nañ ko ci xam-xam foofu ak ci wàllu organisation buñ ñu dimbalee ci organisation ñun mën nañ def benn kuréel boo xam ne bii dañuy waxtaan ñun ci suñu bopp ñu def restitution ci suñu biir
ba kenn ku nekk d'accord ne ah lii kat war nañ ko mën a jox kenn mu présenter ko kooku présenter loolu ci benn séminaire comme ni ñu ko doon defee fële. loolu bu ñu ko defee dina doon loo xam ne lii lu am solo la beneen bi mooy xam nañ ne autorité du waqf mu ngi ci mooy renforcer coopération bi nga xam ne bii moom moo am diggante waqf Sénégal ak autorité générale bu waqf fële Émirats arabes unis nga xam ne seen xam nañ ne ñu ngi ci parce que seen coopération boobu moo jur lii mais gën ko renforcer ba nga xam ne bi yeneen formation dina am surtout ak yeneen domaine ba nga xam ne bi waqf dina dem kanam gis nañu fële Abu Dhabi nga xam ne fii sax Sénégal am na fi mais ñun dañuy teg kees par exemple kees boo xam ne bi nit ki bu demee ci supermarché bi jël xaalis def ci biir ne maa ko dimbalee néew ji doole yi dañ ko tuddee noonu mu gën a yomb waqf la mais waqf bi fan la jëm ci néew ji doole yi la jëm bul jàpp ne dafay dem ci poosu directeur waqf mu dem ci agent yi donc ci néew ji doole yi lay dem xaalis boobu ñoom dañu teg koo xam ne kii explication bii ma lay waxal nii lu ko raw moom la lay joxal moom mooy taxaw foofu ci weti kees bi ñu tegal ko fa bureau am tegal ko fa ay livre am tegal ko fa ay tikkeem tegal ko sax terminal boo xam ne bii tey ku bëgg a am sa compte bancaire nga tibb ci xaalis defal ko waqf dugal ko ci néew ji doole ji dañ la koy may pour nga jël sa carte boobu dem yooyu dafa doon ay kii yoo xam ne xam naa ne dina metti parce que ay charge la mais war nañ ko tàmbali surtout ci point de vente yu gën a mag ay centres commerciaux yu mag a mag yi bëgguma tudd benn tur nga xam ne dañ ko fay def ñu leen di taxawal waqf nekk fa seen représentant am xam waqf bu baax ku ñëw mu expliquer la lan mooy waqf ba nga xam ne yow di nga mën a nangu jël sa xaalis def ci waqf foofu waaye feneen foo dem tamit da ngay nekk ambassadeur u waqf di ko fa wax di ko fa def ba nit ñi mën la roy ci def boobu nga xam ne moom ngay def